bërëb buñ koy jànge sécurité rek a fay am suñ borom dana fa def am na waaw xasida gi ku ko jàpp te mu sax dàkk du la bàyyi lu dul mu ànd ak yow ba dugg ak yow biir aljana dafa dàq ci aljana la jëme nag mooy firdaws yóbbu la it nag ci appartement yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la dëkkaale moom Mafatihul Bichri ku koy jàng am texe fii am texe fañ jëm nee nañ ku koy jàng te mu sax sunu borom subhanahu wa taala day mujj wëlbati ko am ñeewant ci yow yonent yëpp nag am ñeewant ci yow malaaka yi am ñeewant ci yow arwaaxu ibaadullahi saalihiin yi am ñeewant ci yow yow mii ñeewant yooyu yëpp dal ci yow da ngay mujj wëlbatiku am ñeewant ci mbindaafoonu yàlla yi moo xam nit ak jinne lañu moo xam lu jamaadaat yi ak xawaya naat yi lu mu ci mënti doon da ngay mujj am ñeewant ci ñoom dama am sam benn wóllëri moo xamante ni sëñ Lamine la tudd sëñ Lamine Diop waaw kay turum sant moo doon xaw bàyyi Mafatihul Bichri rek Mafatihul Bichri rek ba tabaski jot comme ni ñu jógee ci tabaski rek yal nañ ko fekkee at yu bare mu jël paaka bi bëgg lewtal xar bi day lox ba mujj rangoo yëm di tuur ba kenn moo ko mujj defal moo ma wax ni ca la gëjee lewatal ganaar sax du ko lewatal ndax yërmande bu muy am ci loolu waaw te jànkatu Mafatihul Bichri la xasida gi ku koy jàng na xam ni mi ngi def luy bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i ñoñom ak i saabaam fa ñu tëdd ca barsax ki koy jàng ku nekk di nga jub te sa lépp dañ dem ba jub wahdi siraat al mustaqima kulli waj'al kathiran laysa fina kulli yàgg naa di wax ni bayit bi ku koy jàng di ko def 200 fois mooy fukki yoon yaa haadi di nga jub incha allah te say mbir dana jub te loo jurati wali yu lay doon waaw xasida gi dafa bari ay mbir yu ci nekk soo jëlee ñetti abyaat yi yallaahu ya raqibu salli sarmada ala alladi umuruhu qad xumida ak wa habli al yawma tadaruki al jamia ma fatani min al xuyuri ya samia ak wa salli ya maliku ya mujibu ala alladi bi jaahihi tujibu nga gis ni béy bu nekk am na turu yàlla yu ci nekk béy bu njëkk bi nga jël turu yàlla bi ñuy wax yaa raqib soo ko àddadee daf lay jox 312 ñaareelu béy bi nga jël turu yàlla bi ñuy wax yaa samia soo ko àddadee 420 la lay jox ñetteelu béy bi nga jël turu yàlla bi ñuy wax yaa mujibu soo ko àddadee 55 la la jox soo ko boolee daf lay jox 787 mu jàpp bismillahi rahmani rahim ci siru zafazul moo tax kuy liggéey bismillahi rahmani rahim daf ko fas way jaamoo yàlla saa yoo ko defee ba noppi lim ba ngay def sañ ngaa jàng Mafatihul Bichri te soo ñëwee ba ci àgg ci béy bu njëkk bi nga def ko 312 fois ñaareel béy boobu mag tudd léegi nga def ko 420 ñetteel béy nga def ko 55 mottali xasida bi amul kuy wirdu basmala te su ngeen xëccoo dara ci suñu borom te doo ko jël amul lu dul kuy def la ëpp la ngay def ci Mafatihul Bichri xasida gi day mottali ak dabaatal yiw yi nga xamante ni rëcc na la mën na doon nga faat yiw yooyu comme mën na doon sax xamoo yiw yooyu bay di ko jëfe xasida Mafatihul Bichri soo koy jàng da lay dabalal yiw yooyu te bis boo tàbbee sa biir bàmmeel ca na lay tàmbalee di jóoral yiw yi jëm yawmal qiyaam nga xam ne benn yiw bu nga gënee àdduna ba ngay wàcc liggéey amul benn yiw boo xamante ni kenn lu ko bindal tiyaabal xasida gi daf koy def te it lu yàlla di la nangul la lépp nag ci leeru Mafatihul Bichri gis nga abyaat yii juróom benn abyaat yii tàmbalee yaa faadilan fadlahul xalaaqu ba ci salla alayka al akramul xalaaqu
moo tëj juróom-benneel bayit bi saa yoo yeewoo suba ba julli suba bala ngay wax ak doomu aadama nga koy def ñeent fukki yoon ak juróom di nga yokk ci zahir di nga yokk ci baatin. yokk zahir moo di lépp looy soxla ci sa dund suñu borom dana la ko indi dana yabal jëmm mu indil la ko nga jëfandikoo. yokk ci baatin moo di kenn amul góor yàlla bu lay mën waaw moo tax ñiy wax ni yoon wi doxul duñu xamul ñuy wax ne xasaayid yi dañu mursid xamul waaw dañu xamul rek suñu xamoon duñu wax loolu ba Faatiha Bichri te xasida boo ci gis noonu rek ne la leeru dafa wa jàll nu mu lay ñoddilee mbiru àddina noonu la lay ñoddilee mbiru yàlla nu mu lay jañalee loru àddina noonu la lay jañalee pakk yu mën a dox sa diggante ak sa borom ba doo àgg sa borom xasida bu bari kusufaat la maanaam ku koy jàng daan lay kashful ay mbir yu yéeme yoo xam daa tollu jamono sax doo toog sañ ci nettali te na daan tàmbalee ci gént ba ngay dem di gisal lii sa bopp sa bët waaw nga xam ne da ngay bokk ci ñu dañ di kumpa ci suñu kàttan borom kenn dañu kumpa doomu aadama fu mu ci am nee nañ kuy jàng Mafaatiha Bichri te mu sax yawmal qiyaam amul jëmm bu lay ëpp cër fa sunu kanam borom lu dul yonent amul jëmm ju lay mën a ëpp cër fa sunu kanam borom jàngkat Mafaatiha Bichri xasida gu yéema fooy toog di ko jàng suñu borom dalay ràng ay darajaat ak ay maqaamaat gaañu baax ñi nga jamonoonteel loolu moo tax yow ma xiyaam kenn du la attan te it ku koy jàng ba xasida gi wuyu la wax nañu yowmal xiyaam ñay dem safara sañ nga cee dab leen ramm ci lu la sopp te kenn la ci wax bàyyi te loo ci ramm suñu borom bi ànd ceeg moom jàngkatu Mafaatiha Bichri saa yoo wéetee jàng ko suñu borom bi jéggal la say bàkkaar ba nga gënee àdduna ba jamono jooju nga toog di ko jàng te soo génnee ñeent fukki nit yooyu janonteel rombante rek nuyonte leen suñu borom bi jéggal leen seen bàkkaar si seen jéggal moom Mafaatiha Bichri waj'al jami'a sayyi'ati hasanat waj'al bihi aqaidi mustahsanat gis nga bayit bi bayit bu yéeme ngi ndax bàkkaar buy jur yiw ci bayit ci Mafaatiha Bichri lañ fi gise bàkkaar ay duma la war a jur waaye bàkkaar buy jur yiw ci Mafaatiha Bichri lañ ko gise nga xam saa yoo ko jàngee say bàkkaar day sunu borom bi soppi dafa lëkk yiw léegi nag soo jëlee bayit bi jàng ko 236 fois mooy li mu kun fayakun gannaaw jéggal googu sunu borom bi jéggal la gannaaw soppi googu mun a soppil say bàkkaar masalan tey soo defoon 100 bàkkaar suñu borom da koy soppi def ko 100 yiw léegi nag soo defee bayit bi 236 fois yiw bu ci nekk suñu borom bi dan la ko fële ngir junne yoon bokk na ci ay asraar yu nëbbuti ci biir xasida gi tur yàlla bu ñuy wax Latif ndax ñëw na ci fukki yoon ak juróom benn moom Mafaatiha Bichri te tur yàlla wi ñëw na juróom-ñaari yoon ci fis ci alquran soo ñëw ci suratul an'am mooy juróom benneelu saaru alquran bi aaya 103 aaya 103 Latif ñëw na ci suratu Yusufa di fukkee 12e saaru alquran aaya 100 Latif ñëw na ci suratul Hajj di 22e saaru alquran aaya 63 Latif ñëw na ci suratu Luqman di 31e saaru alquran aaya 16 Latif ñëw na ci suratul Ahzab di 33e saaru alquran aaya 34 Latif ñëw na ci suratu Shura di 42e saaru alquran aaya 19 Latif ñëw na ci suratu Mulk di 67e aaya saaru alquran aaya 14 Latif ñëw na ci yii daf ci feeñ daan am ci it ay bërëb yu fasanti ko yoo xamante ni Latif duñ ko ci nëbb ci biir alquran ndax Latif feeñ na ci kursi yi soo ñëw ba ci indahu baatu indahu soo ko àddee 129 la lay jox moo tax ñuy wax ni
fii la latif dugganteeg ayatul kursi latif ñëw na ci suratul ixlaas ndax as-samad soo ko àddee 135 la lay jox moo jàpp ahu latif ahu mooy la contraction de Allah alif geeg hasaqeel ahu latif kooku ñuy dox ci wàllu yàlla yëpp xam nañu tur woowu soo demee ci suuratu Yuusufa baatu sayyaarati soo ko àddee 516 la soo ko divisé par 4 daf lay jox 129 kon ñeenti yoon latif la ak yeneen béréb yi nga xamante ni yu fasanti ko yu latif ñëw ci biir alquran kon tey wird latif wér na ni mën na jàng su wér dee lu muy wér ba noppi mën na jàng Faatihal Bichri ndax latif tur bu yéema la amul soo ko wëlbatee fetal la lay jox latif soo ko wëlbatee rek fetal la lay jox waaye loolu moom dama ko waxtaane ndax fas yéenewu ma génne sama làmmiñ loo xam doomu aadama dana ci jël di ci mën a lor mbokk doomu aadama marom doomu aadama waaw ndax l'homme est le remède de l'homme al insaan ilaajuhu al insaan waaw te it nit ki soo ko mënul dimbale ba ko mu dem waaye bu ko jox gànnaay yi nga xamante ni mën na lor boppam wala lore ci wala di ci jéem a lore kenn ba lor ci boppam luy jëriñe rek incha allah soo wëlbatee xuruf yi da nga ciy gis lu fi tey waaw li fi tey loolu mooy lu teew li fi tey mooy lu teew mooy muyassir al asir muyassir al asir soo ko àddee 1161 la lay jox mooy 9 latif dafa feeñ ci turu ulil azm mooy turu juróomi yonent yi gën a màgg ci yonent yi Muhammad 92 la Isa 390 la soo jëndee aliful ahmad mooy l'alif rouge Moussa soo jëndee alif rouge bi 356 la lay jox Ibrahima 259 la lay jox Nuh 64 la lay jox mu jàpp 1161 di 9 fois ya latif ba tey soo wëlbatee xuruf latif yi da nga ciy gis falu tey maanaam mooy mulku latif kooku moom ngir ñi bëgg falu wala bëgg fale suñ koy jëfandikoo daañu ci falu te daañu ci mën a fale insha allah waaw da ngay jël 129 multiplié par 90 mu jox la 11610 soo wëlbatee ba tey xaruf latif daañu ci gis téyel fii waaw téyel fii mooy muxni latif am na benn nit talsam boo xam ne soo ko bindee sa loxo soo génnee jox la junne moom moom la mag ñi dox for junne xaalis baax na de caax bi leen may wax dégg mu kenn ku yëngu waaw neen ma ko fàttali sunu paree waxtaan incha allah ñu joxe hadiya màggal waaw pour koppar yi mën a dugg ba ñu mën a liggéeyal sëriñ bi dañ ko yéene waaw ñu bañ ko fawee nag te nag sunu sëriñ bi joxee nañu am ngor delloo ko waaw ndax waxuñu ko lu dul jox ñu ñu joxaat la waaw kon bu mu ñu jox daal ba ñuy xool nu mu baree di wàññi déedéet loolu du as ngor loolu du taalibe waaw léegi ñu jàng tuuti rek lenn yu lu néew rek si xasida gi uktub lahu fi alihi wa sahbi xayra salaamayni wa waddix lahbi soo ko àddadee 2093 la day jox soo ko càmbaree dañuy gis ni 299 multiplié par 7 te 299 moo jàpp rahman tur yàlla bu nga xamante ni bi ñuy wax ni xéewal yëpp ca la daje yàlla daf ñu ko junj ba tay ci alxuraan am na saar yu tàmbalee alif lam ra am na saar yu tàmbalee xaamim am na saar bu tàmbalee nuun soo ko xoolee arrahman ngay gis waaye dégguñu ko mu indil ñu saar arrahman allama alquran xalaqa al insan allamahu albayan wax ci biir fa bi ayi alaai rabbikuma tukadiban 33 fois lequel des bienfaits de votre Seigneur nierez-vous aucun lépp suñu xewul borom te nangu nañ moo ñu ko jox te lépp xewul boo gis yàlla la nga jël bayit bi wa salli ya muyassira siaabi wa salliman ala muzili al aabi soo ko àddadee 1548 la lay jox soo ko xoolee 12 latif la nga gis latif ni mu baree ci biir xasida gi léegi jëlal allahumma ya raufu ya jamilu ya baaqi ya rahmanu ya jawaadu ya badiu ya rahimu ya jaamiu ya baariu
soo jëlee turu yàlla yooyu boole ko ak allahumma daf lay jox 787 nga gis ni bismillahi rahmaani rahim ni mu teew see te bismillahi rahmaani rahim lu yéeme la ndax formule Albert Einstein bi ci la nekk E égale mc au carré waaw mooy formule énergie atomique. Vous êtes des intellectuels xam ngeen cette formule indique explicitement que cette énergie de masse se calcule en multipliant la masse par le carré de la vitesse de la lumière. lii mooy l'énergie atomique moo nekk ci biir bismillahi rahmaani rahim ci ñu ko xam. waaye nag la création de la bombe atomique kooku moom Robert Oppenheimer xam nu mu tuddee Oppenheimer xaw ma noonu la tuddee je crois bien moom c'est le père de la bombe atomique moom moo ko jëkk créé waaw il a été déchu ses pairs bi tuumaal ko waxal ko lu ñaaw mais par la suite balay faatu suñu borom bi def na ba ñëpp reconnaître immense am ndax bismillahi rahmaani rahim lu tax mu yéegi alquran ba mu daj ñoo ngi ko tënk fatihatul kitab muy juróom-ñaari aaya yow kay yaa sa xam-xam moo dul àgg xëy na ku mel ne Moussa Badiane xam-xam moo dul àgg ba mu xam ne aaya bi fii nga koy dugal waaye tënku alquran mooy fatihatul kitab fatiha tënkam mooy bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi ko tënk ci baa bi ñoo ngi ko tënkee ci nuqtatul baa bi mooy tomb bi mooy ëmb bu kenn imbeegul xuruf yëpp ci tomb boobu la jóge ndax soo ko tàllalee daf lay jox alif soo lemee tuuti caddi fii daf lay jox laam soo fasee ci kaw mu jox la miim noo ko defee rek ci xaruf yëpp ci tomb boobu lay kii ëmb bu kenn imbeegul lan la ëmboon mi ngi ëmboon la lumière originelle du prophète alayhi salaatu wasalaam koroog bu ko suñu borom bi imbee ci la léegi ne rey tubaab bi nga xam mën na calcul ak ñaw xel di seenu di def ay calculam di seet ay pexe ba seen leer gi moom mu jàppe que le Big Bang daal ni c'est une explosion mais lu explosé day yàqu lan ngeen gis lu explosé jëlal manque nga ëf ko ba mu ni tël explosé daa ko mën a ëfaat ba mu mel noonu déedéet lu explosé day yàqu waaw j'aurais préféré que scientifique yi wax le jaillissement que l'explosion c'est le jaillissement de la lumière prophétique waaw ndax yàlla lu mu bind yëpp ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko bind ci xool bu mu ko doon xool ak tàngaayu cofeel xool gi leer gi def ñeenti toq mu jël ñett yi bind ci ba mu des benn bi mu jëlee ci xool ko cofeel xool googu tàngaayu cofeel googu mu bind doon ci ñeenti toq mu jël ñett yi bind noonu la bind ba bind lépp bu mu ko mujj xool toq leer gi dafa def 124 000 toq muy les 124 000 prophètes y compris sallallahu alayhi wa sallam 123 999 yëpp àndandoo nooyi te di sant suñu borom sant bu ñu sant suñu borom moo di yàlla bind bu mu leen bind te wutal leen sang bu mel ne sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moo ci yéene nooyi boobu nag ñu doon nooyi ñoom yonent yooyu ci la ñu bindee wali yi shuhadaa yi shaakiruun yi ñi nga xamante ni ñooy jëfkatu ndigal ba mu ñoo wal su bufti ñoo ñëwee ñëpp wali boo fi gis ci nooyu yonent la jóge yonent boo fi gis ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko bindee leer boobu nag la sunu jàmbaar ji dox xuus ba gis ko wax waxam ju rëy jooju araytani sirra rasulillahi wa qaala laa ilaha illa allah waaw bu mu fekkee leer gaa ngi wax laa ilaha illa allah ndax leer bi loolu rek lay wax waaye képp ku fa àgg da nga dem ba ànd ak leer gi di tudd suñu borom ci bàq boobu di laa ilaha illa allah waaw kooku ñu dox ci xaqiqatul ahmad wax dañuy wax ni yow lu doxul xamu fi waaw góor yàlla boo fi dégg ci xaqiqatul muhammadiya la ndax muhammad jëmm la ñoo ngi bind ci miimu mawt moo tax sa borom di ko wax ci alquran innaka maytun wa innahum maytun lu doomu aadama def yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko doon def dana lekk dana naan dana dallu dana am lu ko neex dana am lu ko naqari ngir yàlla xaqiqatu muhammad yooyu boobu ñi ci jàmbaare
lu mel ne Zul Qarnayni dox nañ ci ba mu dese leen 70,000 kiiraay ñu yuuxu dal ci suuf daal di suñu borom arrêteel kiiraay boo ci dindee mu safara di def karaw noonu la may leer gi di def. moo tax gars yi ku ci bàkku foofu lay ak kenn moo dox ba sës ci géej gi dox diggante nubuwatu ak wilaayatu ndax wilaayatu mooy walu yi nubuwatu mooy yonent yi géej gi dox seen diggante kenn moo fa àgg bu mu fa ñëwee ba dox ba àgg foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko feeñ mu ni ko fii ma agsi ndagam góor ma sama fa àgg mu ni ko déedéet loolu dox ba ut si fii mu ni ko xaqiqatu muhammadiyya laa toog ba agsi fii dama bëgg nga xamal su yonent bi daan ko téena mu teen gis 9 lettres mi ngi tàmbalee miim jeexe miim yeneen lettres soxla ñu koy wax waaye benn bi ci nekk mi ngi tàng gi jër ba nga xamante ne attanul tàngaay boobu day mel ni junnee jant ñu murit indi ko ba mu toll xasab ci kaw mu tàng jër ba mu yuux daan yant bi doy na mennum sunu waaju ma ñaadam jàll géej boobu moo tax muy utiliser léeg-léeg vocabulaire wëli yu di utiliser vocabulaire yonent yi di ci doxe nu mu ko soobee ndax su ne kulliyati mu'jiza ku koy def yonent su ne karaamati xattu yadi kiraama ku koy def wëli yu mais miracles sont mes écrits karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahumma lil karam waaw moo tax sëñ bi kenn xamul lu mu doon ñu ñëw ci bayit bi sayidina muhammadin man lam yura fi ma mada nadiruhu wa lan yura soo dindee aliful ahmar yi soo ko addadee 2464 la lay jox soo ko xoolee xaat dangay gis ni 616 multiplié par 4 te 616 moo jàpp salaatul fatih bayit bi saa yoo ko waxee benn yoon day mel ne jàng nga ñeenti yoon salaatul fatih te salaatul fatih imam Bikri moo koy wàcce ci kaw suuf moo ko jëkk wàcce ci kaw suuf waaw imam Bikri moo ko jëkk wàcce ci kaw suuf dem na ba jamono dox ba mu feeñu sëriñ bi njaareen daa mu laaj ko mu ni ko li tax ma ñaan suñu borom mu wut si la sama salaatu bi laa dañ mu fay sëñ bi di ko incha allah du ko fay di kenn du mën a fay te fekk wala ñu bufti salaatu fatih day dox waaw indil ko nag ci ñoŋal ko ci biir mawaahibu naafi indil ko ji ni nga xamante ni imam Bikri buñ ko joxee am na lu ci desoon ndax sëñ bi daf koy indi allahumma yaa akramu salli waaw yaa akramu googu nag moom la imam Bikri jotul woon te àggoon na ci daraja moom imam Bikri yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan di junj ndax surtout Ababacar Sadiq la waaw di wax ni yéen Quraysh am ngeen sët buy ñëw moo xam ne su ngeen xamoon lu ko yàlla defal su daga noonu su ngeen dox ci mbedd da ngeen di yëkkati seen mbagg ndax foor bu mu foog ci yàlla moo mujj ñëw ci sëriñ bi di ko sàkku ngir salaatul fatih moo sëñ bi ñëwal ko soo jëlee it ba tey 2464 nga càmbar ko daa gis 308 multiplié par 8 308 moo jàpp turu yàlla bu ñëw Razaq yëpp mi ngi ci biir bayit nga darbu ko 8 fois 8 mooy jàpp li muy juróom-ñetti malaaka yi jàpp kenn aras yi ndax aras 8 kenn la am na moo tax ñuy wax ni forme cube la yor ba tey soo càmbaree bayit bi nga jël sayyidina muhammadin man lam yura muy benn xat bu njëkk bi soo ko addadee daf lay jox 828 9 fois muhammad la 92 multiplié par 9 ndax gis ni lépp te insaan yi mi ngi yem ci 9 ndax doomu aadama boo gis juróom-ñeenti bën la am ñaari bët yi ci pax la nekk soo gisee squelette ñaari paxu noppi ñaari paxu bakkan gémmiñam kanam ak gannaaw ci suuf muy juróom-ñeent moo tax fa la insaan yi yem te wàññi it fa la yem de 0 à 9 lu ci des yëpp da ngay composé rek ndax soo nee 20 2 ak 0 te waxoon nga soo nee 110 ñaari 1 la ak 0 kon wàññi mi ngi yem ci 9 nga jël ñaareelu xàppil fii ma mada nadiruhu wa lan yura soo ko addee te dindi aliful ahmar yi dafa la jox 1636 nga dal ci alquran mu jàpp sayaj'ala allahu ba'da usrin yusra moom la mag ñi tënke wal xashim te soo xoolee 1636 soo divisé par 2 dafa lay jox 818 nga dal ci alquran sootu Fathi mu jàpp wa yansuraka allahu nasran aziza moo tax fii te 818 soo demee ci gàncax yi mooy yemoo adat ak waswasoor moo tax am na fii xéewal bu nga xamante ni bokkul ak xéewalu màggal gi waaye mënees na ko tudd maanaam ku bind fatiha juróom-ñaari yoon bind yaa razaqu 308 fois bind saj'ala allahu ba'da usrin yusran 1636
teg ci wa yansuraka allahu nasran azizan 818 nga jël bayit bii bind ko 33 fois boole kaag waswasoor ak parfum bu ñuy wax kaafin kaaf ku bëgg tijjeeku rek ci zahir ak ci baatin di ko def nga xam di ko sangoo nga xam amul jëmm bi mën fexe ba doon tijjeeku suñu kàttan borom incha allah loolu ñu baaxee ko suñu bopp baaxee ko bokk taalibe waaye da nga koy sangoo 9 fois 9 jours bis bu ne nga sangoo ko 2 fois 2 fois 9 18 mu jàpp turu yàlla bu ñu xayyu mooy aji dund ji te du dee mukk nga xam suñu borom day dundal sa mbir yëpp lu yàqu woon suñu borom dana ko defal nga gis xasida gi nu mu doy waa xam naa defe naa biñ ciy teg benn bayit rek may na mbokk taal ndax mi xaw a gudd pour ñu wax ci seen xasida yaa fadilan fadlahu lxalaaqu yaa min bihi faaraqani l imlaaqu soo ko addadee daf lay jox 1932 1932 soo ko càmbaree lu bari nga ci gis dañ ci gis 966 multiplié par 2 te 970 mooy laa ilaha illa allahu ahadu qaribu mujibu samia daa ci gis it 644 multiplié par 3 te 644 mooy ismu jalal ahamun saqatun xalaun yasun te 644 soo dalee ci lasmaal xusna moo jàpp allahu karimu razaq moo jàpp huwa allahu fataahu xakim moo jàpp laa ilaha illa allah huwa qahaaru maaniu moo jàpp allahu jaamiu razaq wahaabu latifu ahad moo jàpp allahu xayu qayum latif huwa ahadu huwa lam yalid wa lam yulad moo jàpp allahu laa ilaha illa huwa alxayu qayumul wahaabul waliyul xakim yooyu yëpp dafa jàpp ci 644 dañuy génn ci alquran inna allahu wasiun alim ak nasrakumullahu bi badri feeñ na ci soo jëlee turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad adad 92 multiplié par 7 daf lay jox ahmun saqatul xalaam yeesu soo jëlee nafs ak ruux nafs 430 la ruux 214 soo ko boolee daf lay jox ismu jalal soo jëlee ñaari turu yàlla yi wahaabu darbu ko ci wàllu yi 14 multiplié par 46 daf lay jox 644 bismillahi kun fayakun bismillahi 644 bismillahi xayu qayum 644 soo jëlee njëlee yi tur yu composé ismullahi rahmani rahim ndax alwal mahfuz bu suñ borom bi wax xalima bi bindal te tàmbali ci man ah xalima bi dafa bind bi ismillahi rahmani rahim bi ismillahi rahmani rahim suñ borom bi gëdd ko daañu ko lu tax ma ni nga tàmbalee ci man te tàmbali woo ci man mu jaaxle nee nañ toog na 70 000 laa xamul lu muy bind 70 000 laa yooyu soo koy natt suñu at yi benn bis yooyu mooy suñu 50 000 la kon da ngay jël 50 000 multiplié ko par 12 mu jox la 1 mois nga multiplié ko 30 mu jox la 1 mois nga multiplié ko par 12 mu jox la 1 an nga soog a multiplié par 70 000 mu jox la le nombre d'années yu xalima yu taxaw bu suñu borom bi gëddee taxawatul lu muy bind ndax suñu nee ta nan la tudd sëñ bi. sëñ Xaadim sëñ Xaadim Cuun nga ni ma naataam ma tàmbalee ci sëñ Xaadim Cuun nga ni ma léegi su ma neel tàmbalee ci man nga ni ma tàmbali ci Moustapha Badiane man la tàmbali woo ci man doo jaaxle ci man nga tàmbali su borom daal ni ko tàmbali woo ci man daan day jël alifu ismu bi yéegi ko ci kaw baay ngir mu taxaw fardaniyatul ilahiya wahdaniyatul ilahiya moo tax ñu bindee ni bismillahi rahmani rahim ci la jël alif bi tekk ci kaw baa bi taqalee baa bi ak siin bi muy bismillahi rahmani rahim moo tax bismillahi rahmani rahim lu yéeme la waaw yal nañu dem ba àgg ci daraja yooyu yal na suñu borom bi def ñu dem ba doon mafatixu bishri doon xasida bu jar a jàng waaw xasida bu jar a jàng kon yemale foofu kii suñu amee mbokk taalibe yuy laaj ci yenn xasaay yi ñuy kii wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin li ci jëkk yéeme moo di ku tedd ki moo waxal boppam li ma am fii ci wakkaana laa ko am daal di fekk su ëllëg li ma fa am ci wakkaana laa ko am waaw soo wàññee abyaat yi 152 abyaat wakkaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin soo dalee ci alxuraan da ngay dem ci sóoratul Najm nga xam dafa wax ndax xam nga rañaan gi suñu borom mi ngi ko tàmm ci sóoratul Israa subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa basirun bi dox ko fa dugg ci banu Israël mu nga àggalee rañaan gi nettal rañaan ci sóoratul Najm
yàlla jëmal ci foofu ngay fekk in huwa illa waxyu yuuxa soo ko addadee 152 la lay jox moo jàpp limu abyaat yu nekk ci wakaana xaqan moo tax mag ñi daan ko tuddee xasida gi wax yu la ndax bu ulaa day man ñëwee wax ak sëriñ bi ba mu dugg ci biir bind ak dugg génn bu mu def bind fa benn bayt xaju fa war waxtumaak di bind 152 abyaat ci bind bu tooy xepp ndax bu mu ko joxee naar bi kayit naar bi lii la ko téye pour bañ mu tooy pour bañ bind mi far di nga def nii ci ngelaw gi pour ngelaw gi wowal ko te 152 soo dalee ci lasmaal xusna mooy allahu badiu 86 la allahu 66 86 plus 66 mu jox la 152 moo tax xasida gi dafa duggaltee karam naa 86 la ndax badiu la kii di allahu badiu waaw borom kër bu nga xamante ni bëggul këram ñàkk dépense saa yeewu suba rek na jàng wakaana xaq balay jant di fenn waaw këram du ñàkk mukk dépense incha allah waaw incha allah te it loolu sax biru àddina la waaye la gën a yéeme moo di la muy dox sa digganteeg sa borom moo tax ñuy wax ne xas wallaay ko xamul xamoo waaw gis nga ñaareelu bayt kuy yaa waliyu yaa qadiru yaa nasir lil muminina innaka al haadi al basir guddi saa yoo jàng xasida gi di nga def 70 fois billahi wallahi wa tallahi amul jëmm ji mën fexe ba bokk doo bokk tuuli yàlla yu mag te it da nga xam ni ci nga bokk yow ndax amul lu gën a ne xam sa bopp doxatoo ci ay ilmul yaqin ak yoo xam xaqul yaqin ngay dox xam ni yow waliyu yàlla la waaw xanaa xamoo ni yoonu yàlla dafa weexoon tàll ndax ay naan dafa weexoon fur ndax ay naan léegi dafa ñuul kukk ndax nit ñi ñuul te téeméer yoo wàññi ñu yàgg ci suñu borom xamal ni 98% yëpp taalibe bi Sëriñ Tuubaa yi ñaar ñi wala ci wax dama xamul ñaar ñi nangu gu ñu nangul Sëriñ Tuubaa moo tax ñu àgg foofu 98% yooyu nag soo ci seetee 95 yëpp ñooñu xasida lañ waaw ndax xasida yi rek a wóor xasida yi rek a wóor wakaana xaqan ci la ñu ne lépp lu la jafe yasir lahum bihi ladi taasara fa kullu ma yasartuhu tayassara may dégg lépp ko doon wax saa yoo fa àggee def ko 308 368 mooy sallallahu ala muhammad moo jàpp urzuqni mooy yàlla wërsëgal ma loo ci sàkk suñu borom bi yombal la incha allah waaye nag soo ñëw ba ci mun naa ala qaari zil xuruuf bi maay fooq zanna min maaruuf da nga koy def juróom-ñeent yow ndax insaan yee fa la yow su fekkee ne da ngaa néewle te bëgg barele moom huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa wal xabib wa yukathirul xalil moom ngay def ci limu fattaahu mooy 489 wala ci limu razaq mooy 300 su fekkente ne da nga néewle woon wërsëg di nga ko barele incha allah su fekkee da nga néewle woon xam-xam suñu borom dañ la xirtal nga bëgg xam-xam te soo loo jàng xam ndax kiis lay doon ci yow su fekkee da nga néewle wilaayatu sa diggante ak sa borom dox bu nga bëgg dox doxal balay yàgg daa dox bu wér ba yëg ni yow dox nga waaw xasida yi assurance bu lay defal sa diggante ak sa borom man gisuma leneen dem wallahi alazim sama xarit yi ma màggandoon yëpp ñu ci bari ñooñu ndar am na ñu nekk Dakar ñu ci bari xam nañu ni à l'âge de 16 ans 17 ans laa commencé di wër tur yàlla te di ko wér Ndakaaru fii amul fu ma ci wér tur yàlla wala boog bare na fu mu fi wér tur yàlla ngir maam ci wax mameel yi dama fa daan yéeg faar ba ka fa nekkoon jamono yi mu nekk université di jàng dama waxtaan woon ak moom ba mu may ma bëccëg bi ma mën a ñëw suñu fayee faar bi ndax lumière faar bi laa doon àtt suñ ko fayee ma mën a ñëw toog foofu di ko wér tur yàlla ngir tiim Ndakaaru gore fanaan naa fa di wér tur yàlla ci falaise yi ca gannaaw ba jëm fekk moom ko daan su ma la bu waxoon nag ma ne ko barke Cheikhul Khadim soo mu bu waxoon xasida daan mi tegu duma àgg suuf jël naa oto di dem jaaru yoonu Mboro romb benn dafa bi ñu romb benn place rek ma am lu ma yëg ci saa si ma ni chauffeur may ma mun ma ni ko may ma fii laay wàcc
mu may ma fay ko jël sama saak di dox ba àggaat place boobu ba yëg ko fa dem benn taatu garab fa laa fanaan guddi googu di wirdu tur yàlla. fajar laa génn benn waay gis ma freiné otoom ma ne ko Ndakaaru laa jëm mënu ma yéeg ma yóbbu waaye bu ma demee ba xam ni gis naa lu gën a gaaw loolu lu gën a wér loolu ndax tur yàlla waxuma tur yàlla wérul de ndax Sénégal dafa naq dee waxi soo déggee man lu gën a wér loolu ndax dañ koy wirdu ba noppi su borom day seet nagam daf koy nangoom de su ko neex bañ nangu ti loo ci mën ndax su borom fa'alu limaa yurid ah su ko neex mu ne nangu ma mënoo ci dara te it talsam yi dafa wóoru ndax jinne yi àgg nañ ci caay-caay bu nga xam mën nañ ci damm benn masque tay ko koo war a wax chat ñoom ñu def ko suuf bi tuddee ko seen ndaw ngay wir dañuy pel sa làmmiñ ngay defa ni chat ngay wax te fekk suuf ngay wax woowatoo yàlla waaye boobu jinne ngay wax bis bu ñëwee nga doy ma xam ne am naa lu gën a gaaw te yooyu may wër yëpp mi ci biir muy xasaay Cheikhul Khadim moom ci jaar dama mas a toog am benn kilifa xam naa ne dana ma dégg mu ñëw dama laaj turu yàlla bu ñu wax dachu machu tachu machu dachu machu tachu machu soo ko àddee 4484 la soo bindee Mouhamed def mim bi 40 la soo defee arithmologie 4 plus 0 4 lay doon nga wàcc 4 xablonk 8 la nga wàcc 8 mim bi 40 la 4 plus 0 nga wàcc 4 del 4 la soo xool daf lay gis jox 4484 dañu ne amul salaatu ala nabi boo dul def lim boobu te loo ci bëgg amoo bu ma ko waxee dama ko sëñ bi yaa ngi may delloo ay at ci gannaaw 20 ans sax laa ko mu ne ah man kay gis nga tur yi ngay wax mi ngi ci biir muqaddimatul xidma ba muqaddimatul xidma yi indi dachu machu tachu machu mu biin nga xam ne oto bu paan sax mën nga ko dawal waxatuma ak leneen gars yi suñu xëyee jaar ci oto yow nga jaar ci jaww ji jiitu leen Tuubaa toog di leen xaar te doo ñàkk fenn xajul am xasida yi lépp ci ne lu waay di wut mi ngi ci biir xasaay Cheikhul Khadim ak ban waaw per Nuur Daare dañuy wax ni nga yéene jàng Nuur Daare yi rek yéene kay de am naa yéene jàng Nuur Daare yi jàngoo ko de yéene boobu bi nga koy yéegi ci jëfu wuli yu gën ñu mag ci sa jamono nga jàng ko ñu jël jàng boobu yóbbu ko ci jëfu yonent yi kon képp kuy jàng Nuur Daare yaa ngi jëf yonent summiyaa boo ci gis maqaamaat la te 28 fois la ci ñëw waaw te summiyaa bu ci nekk alfu maqaamaat la dajale 1 million de maqaam summiyaa bu ci nekk kon 28 millions de maqaam ñoo nekk ci biir summiyaa yu daje ci biir Nuur Daare yi saa yoo ko jàngee dox nga jéego 28 millions de maqaam pour que nit mën doxe lu dul ci xasida Sëriñ Tuubaa yàlla moo amul fu mu yëpp laa lahu bidaaya laa lahu nihaaya su ko amul fu mu tàmbalee amul fu mu yëpp te it maa indakum yanfadu wa maa inda Allaahi baaq ñu ñooy jeexal waaye moom du jeexal dara mukki mu yaa boo ci gis dara jaat la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu ràññaanee ba àgg ci gàttal sunu kanam borom ndax temps bi laay kii ndax timis léegi mu jot dafay xool sunu borom di ko xool yàlla gën a xam lu mu ko xoole ndax suñu borom xakim la aji dañ ngi kumpa la mu ne ko ana loo may xoolee nii mu ne koy yow sama borom béréb bii nga mu indi de jàpp naa ne mosoo ko terale kenn yàlla ne ko dëgg la mën na ma xam loolu bëgg la sant te xaw ma nu ma lay sant ndax lu may yëkkati pour sant la ko rek xeeb loolu xamatuma lu may sant may weddam mu ngi toog di moo tax mu tas sañu fóon yi wax ni fekk yaa ngi wax maa ngi sant yàlla cant gi des na waaye soo demee ba weddam xamatoo nooy sante yaa ngi soogaa tàmbali sant sa borom sunu jàmbaar ji koro bu mu fa yeggee lu mu bëggee sante yàlla rek xeeb loolu daal di ñëw daal di gaañ kay leen sant la ma yàlla muy sunu màggal moo tax amul bis bu ko ëpp leer ci kaw suuf màggal Tuubaa bi amul nee nañu ku leen fay fekk si mooy jànkatu Nuur Daare ci dara jëjël ndax cant ñetti xaaj la benn bi mooy
xamd ci làmmiñ la wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fi lmulki wa lam yakun lahu waliyyun min adulli wa kabirhu takbira allahu akbar. muy ñeenti xaaj. yàlla sant boppam alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal ard boo gis ci alquran yàlla ak sant boppam. yàlla sant jaamam ni'mal abdu innahu awwab. jaam bi sant borom wa axiru da'wa an alhamdulillahi rabbil alamin. ñeenteelu sant bi xadis moo ñu ko indi ku du sant yàlla ku du sant di doo sant yàlla. waaw su ca jëf tàbbee nag mu génn si maqaamay hamd tàbb ci maqaamay shukr. i'malu al daawuda shukra. soo xoolee nuur daarayni ñaar fukk ak ñetti darajaatu yu nekk ci maqaamay shukr mi ngi ci biir nuur daarayni. soo fa génne nag yaa ngi jëm ci rida radiyallahu anhum wa radu anhu. waaw kooku mooy njombaxtalu cant gi nag gërëm googu gërmande googu nag mooy yéen waaw gërmande googu mooy yéen loolu mu ngi nekk ci biir noobu daara yi. moo tax amul cër bu mu mënta joxe lu dul lii nga doon yàlla noobu daara yi ko def mukk ndax yàlla kenn la kenn mënu ko doon. moo tax ñuy wutal yàlla ndend bi ñu xamul ak gis dégg naa benn waay bu doon wax ni yow su yow ma xiyaam yàlla su dama ko yow yàlla taxawal xaw ma ñàkk xam suñu borom. yàlla ki la ko gën a xam moo la ko gën ragal. suñu borom ku la ko gën a xam moo la ko gën ragal. am na wëli yu nga xam ne su daaw ndax sax daaw ñu xool asamaan ndax jàpp nañu ni xëy na suñu borom yàllaa ngi fépp waaye biñ ko gën a yaakaar yi ci kaw. waaw jàpp nañu xëy na suñu siggee sa téen manque de respect la pour suñu borom. am na ci wëli yoo xam dem nañ ba duñu mën dem toilette ndax simmeeku gi ñuy simmeeku rus nañu suñu borom di leen gis ndax xam ne yàlla am leen gis te yàlla umpalewul dara. bis boobu xam ne yàlla lu mu tudd yow ma xiyaam malikul muqtadir lay tudd buur buy aji do jaay seet la yox rek di dogal amul négociation amul dara. amul négociation amul dara li weex na ñuul na su dee ba mu soog ko nag mu doxal yërmande mu coobare. foofu nit ñi daañu tal leneen lu dul di apostrophe suñu borom ci ay termes yu ñàkk teggin. yow yàlla taxaw ba ñàkk xam la rek ñàkk xam la rek suñu borom ku ko xam ragal waaw te yàlla duñ ko war a jaamu waaw suñu borom loolu moo tax ñu wàccuñ ci kaw suuf wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ba noppi nag teg ci baaraam la wa maa umiru illa liya'budu llaha muxlisina lahu diina xunafaa wa yuqimu salaata wa yutu zakaata wa dalika diinul qayyim waaw ci loolu dañu war a sax waaw nooru daara yi nañu wax ak ban waaw maa ngi ñëw muqaddamatul xidma salaatu boo ci jàng suñu borom bi sàkk ci malaaka bu lay tiddul say bàkkaar te di la ñaanal yow ba bu ñëwal buftu sëriñ bi dafa ni muqaddamatul xidma suñ ma ko génnee ci sama liggéey li ci des jaralu may dem géej sëriñ Saliou daal ni ndax ki ma ko nettal neen sëriñ Saliou moo ko ni saa yoo ko jàngee ci benn jataay loolu dal yaa ko teg sa bopp waaye koo ko jàng ci benn jataay ku ñëw jox la loxo sañ naa kitaab ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jox la daal ni lu tax xasida gi tàng doole 70,000 jant yu ñu muri la xam nga bii kenn muri ko xoolal ñaata milliards de kilomètres la jant bi nekk te danañ sonn ba ñoo ngi daw ci taatu kilim yi ak diw ndox mu set soo xamee ni jant bu tàng nag na doon jant nawet nga dox diggante jumaa jeeg armeel ci nga xam dëgg luy tàngaay jant bi waaw daa gis mag mu ni fëx départ wuti ker ndax boobu tam tànk yaa ngi mel na ay xal safar lañ ci teg te xool fu mu nekk léegi nag ñu wàcce ko ba mu dool xasab boole nag 70,000 yoo xam ne seen tàngaay la ñu boole mooy doole muqaddamatul xidma nit bu mu fanaan soo yeewu sañ ngaa kitaab ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaan na fa Serigne Touba fanaan na fa moo tax mag ñi daaw ñu ko fanaan ne néeg bu ñuy tëddee seen soxna ndax xormaal ñaari jëm yooyu di teew ndax fu xasi dañuy fanaan ñu fanaan sëñ taay liggéey muqaddamatul xidma la doon jëf ndar la dëkkoon moom la doon jàng di ko jàng ba bis yoor mu jógee sañ loolu di ñibbi gendal sañ ndax fa la amoon daara alquran am lu mu doon dox ñëw ba ci boolu lycée fan léegi mooy lycée Seydou Mourtar ci booru dex bi gis li ñëpp taxaw mel na statut moom sax dafa taxaw
ku defoon nii nga def ku séenoon noonu nga def mel na ay statut oto yi dawatul dara lépp li taxaw yàlla Dieu a arrêté le temps ndax le temps et l'espace pèseront toujours sur nous parce que nous sommes dans le temps et dans l'espace xam nga yaa ngi may xool ma lay xool est-ce que gis nañu diggante bi espace bi gis ñu ko lu ko meublé rek la ñuy gis waaye su ko dara meublé woon nit duñ ko gis waaw moo tax espace duñ ko maîtriser mukk le temps bu ngay màgg ba toll nii yëg nga watul neen sa karol di sax daa yëg lii sax doo ko yëg ce sont deux entités qui pèseront toujours sur nous mais le temps et l'espace sont un Dieu moo tax yàlla lu ko neex mu def ndax moo leen sàkk nee na bu mu taxawee noonu ñëpp taxaw mu seen naar bu njool mi ngi sol ganam bu bax kaalawul ba bët yi rek ay fay di wàccu pont bi di ñëw ci moom ñëw ba ci moom taf ko ci dënam daal ni ko man maay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu mu yooxoo gertu gisatul naar gis ni ñaa ngi kon ne di dox oto yaa ngi kon ne di dox jan salaatu benn góor la bu baax bu dëkkoon daal taalibe xaadir la góor bu gàtt la yal na yàlla yokk leer mu xaddamatu xidma rek daaw di jëf boobu fekk dafa amoon benn sac daf ko am bandoulière xidma rek ci nekkoon war nañu mën a Abdou Abu daañ lii rek mooy sama jëfandikoo dama koy jëfandikoo ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ ma mu feebar doomam mi daal di koy yóbbu hôpital mu leen bu leen ma yóbbu waaye cofeel doom ci waajur ñu yóbbu ko hôpital bu mu fa fanaanee bu ñu ñibbee salle bi duñ fekk salle bi yëpp ñu bind ko ay salaatu ala nabi yi nekk ci xidma waaw xidma boobu astaghfirullah bihi yaa ko wax de dañuy wax ni wëliyu bu mat sëkk ñu tàmpeel ka mayam mu jàpp ba set jublu penk def 70 000 astaghfirullah suñ borom bi yabal ka malaaka daani ka nangu naa loolu nga doon def nga toog fale jàng benn muxaddimatu xidma ëpp ko yool fa suñu borom benn astaghfirullah bihi nga ëpp ko yool fa suñu borom nee nañ ku koy jàng ku ne da ngay doon mbégte ñi nga xam ne amuñu bàkkaar waaw ku la sopp rek da fekk amul bàkkaar ku amul bàkkaar du am sago ci yow waaw te nag amul bàkkaar bu mënta far nee nañ xam nga jaawaxtu rek moo siiw waaye bërëb boo dem jàngal ko astaghfirullah bihi suñu borom jéggal ko ay bàkkaar su nekkoon ci mbugal daañu ko génn ci mbugal boobu tàbbal ko ci leneen ci lépp waaw taalibe bi yëpp war nañ ko durus secret bi nag saa yoo ko durusee nag da nga ciy taftal rabbi mashrah lan la jeexe bi rahmatika yaa rahmaanu yaa rahimu lan moo dugg waaw loolu mooy secret bi nag waaw da nga koy jàng pare yaa ngi koy wax yaa malikal mulk yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara yaa hadiya génn nga cadre njëgal léegi yaa ngi cadre ci yërmande gi nga xamante ni moom nga ëmbal doomu aadama yi waaw ak gan xasida ah tawbatul nasuh waaw am na tawbatu bu sëñ bi bindul nag waaw xam dañ ni rabbi xaafiri zambi lana boobu sëñ bi bindu ko dégg naa ko waaw kilifa yu bari wax nañ ma am na ñu ni sax sëñ après ñu may na soxna ñu laaj seen xasida waaw am na ñu wax ne sax am na ñu wax ne sëñ Mourou Moussa am na ku ñu wax daal moo ko bind ah waaw may leen tuuti soxna yi ñu dellu si na am ku leen laaj benn waaw mooy xasida soxna yi Tuhfatu Mutadarri'in ñëpp a ko laaj foofu waaw kay Tuhfatu Mutadarri'in fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin est-ce que jigéen bu bëgg borom kër mu doon borom kër bu sell nag tey sellal te am njëriñ te nangoo liggéey sëriñ bi tey jaamu yàlla di jàng Tuhfatu Mutadarri'in di ko ci yéen di ko jàng juróom-ñaari yoon suba juróom-ñaari yoon guddi 7 fois 2 daf lay jox 14 moo jàpp turu yàlla bu ñu wax wahaabu mooy mayaakoon bi incha allah di nga ko am su dee ku góor ku bëgg soxna su sell di jaamu yàlla boole ci saalihatan bokk ci saalihatan yi di muuru te mu dëggu ndax léeg-léeg gis ku muuru su guddee nga seen ko mu geetaru waaw ndax muur ba noppi di sol pantalon bu muuli sa forme àndul déedéet
waaw min jalaal diinihinna la suñu borom doo waaw jigéen day sol lu jot du yaraax te day dëll waaw te du seere it nag ci moom ndax léppam awra la te jigéen yàllaa ko xormaal yàllaa ko suturaal kon dafa war a suturaal boppam jigéen su tolloo su bëggee am doom mu tëkk nay jàng Tuhfatu Mutadari'in di koy ëf ci ndox di ko naan soo àndee borom këram incha allah daañu am gën su fekkee doom bu góor ngeen bëgg yaag sa borom kër seen àndee ba noppi da ngay tëddee nday joor soo demee ab diir nag ba noonu di ko def noonu ba jël ci ëmb balay am 3 mois et demi da ngay jël Abdullahi yi àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ibn Jaan xam nga ibn Mas'ud waaw yooyu sëñ bi bind ci kii nan la ci béy jooyu bi xaq Abdullahi waaw waaw wa ibn Mas'ud wa Jaan salaam waaw ibn Bala doon ay kalam foofu lay tàmm bay ab yaan yooyu ngay jël bind ko takk ko bis boo amee doom bu insha allah góor lay doon kuy taaru lay doon kuy gudd fan lay doon wëli yu lay doon ndax du ma yàlla giir dundam kuy am wërsëg lay fan kuy am wërsëg lay doon te loo gàtt fan daa fekk njëriñam ci suñu kàttanu borom su fekkente ni jigéen nga bëgg càmmoñ ngay tëdd soo ci jëlee ëmb nga bind bi ummi naa yi moom ngay bind takk ko doom bu jigéen ngay am kuy taaru lay doon insha allah koo xam ku am wërsëg lay doon kuy gudd fan lay doon koo xam diggante bu muy gën a àdduna ba bu muy faatu di ci may yàlla foofu dana jur wala insha allah jigéen su ëmbee na koy fartaal di jàng bis bu ne di ko ëf ci ndox di ko naan insha allah dana am gone ci jàmm mu des nag dox bi ci sa digganteeg sa borom ndax ku bëgg teel làq mbootu xasida gi wa salliyan wa salliman ala nabi wa alihi maa sihaabi nujubi waxfir li walidayya waxfir li jamii ahli wa jumlati sihaabi ya samia waxfir li kulli di taaluqin biya wa xaqiqan saadati ya rabbiya waltuf bina wa qawwina wa kullana wa hab lana xusna alxitaami rabbana wa salli ala nabi wa salli waxdi bi xaajatu kulli muslim ba ab yaar yooyu di ko baamtu juróom-ñaar yoon ku koy def di nga taal làq mbootu xasida gi te ku làq mbootu xasida gi suñu borom bi jël siru xayaat teg ko sa loxo siru xayaat ku ko yor jëfu yonent yàlla Isaa da nga koy mën da doxal moo di néew su tëddee soo ko nee jugal mu ci suñu kàttan borom bàmmeel boo fëgg soo nuyoo borom mu fay la soo ko laajee ci lu mu nekk mu wax la soo ko bëggee dimbali jàngal ko Tuhfatu Mutadari'in soo amee soxla da nga koy jàng ni soo ko jàng ba ci bi jaahi Jibril astajib su'aali wa ballighani mablagha rijaali nga yéegaat def ko ba muy juróom-ñaari yoon nga àggale ak xajul ci soxla soo bëggee yëkkati ko nag moo xam ci zahir moo xam ci baatin bayit bu njëkk bi alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda abada soo ko àddadee daf lay jox 1260 ndax soo ci boolee yanar bu nekk ci suuf bii soo ko divisé par 2 mu jox la 635 soo dalee ci alxuraan moo jàpp wa rafa'naahu makaanan aliyyan moo tax wa rafa'naahu makaanan aliyyan da nga koy def 1260 bayit boobu nga def ko 635 àggale xasida gi da ngay yëkkati ko rek dox bu wér ngay dox sa diggante ak sa borom waaw xanaa xaw na doy ndax guddi na jaalibatul maraatib fi aajilin ka aajilin li raatib ñu wax ni pour yàlla bu ñëpp di nëbb ñëpp di wër kon moom la sëñ bi daxañ ci biir jaalibatul maraatib waaw pour yàlla bu al ismullahi al azim al azam al maktum moo tax ñuy wax ne xasida yi ba tey du ñu xamul xasida yi pour yàlla boobee ñuy nëbb nga xam ni su borom mooy huwa al awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin lu feeñ rek am na lu nëbb tur wi su feeñ yi baatinu tur bi soo ko àddee 660 la lay jox mooy 10 fois allah li ngi ci biir jaalibatul maraatib moo tax xasida la boo nga xamante ni nuuru ilaahiya la ba mu jeex leeru yàlla la kuy wut yàlla ba jàpp jaalibatul maraatib dëppal xam ne am nga sa borom ku ko mokkal bokk ci wulu yàlla yu gën ñu mag soo ci bokkul woon sax ñu xaj-xajal la par force waaw
soo ñëwee ci salli ala baligh ruuxil xaq maa salaam qaa'il lil xaq wa alihi wa sahbihi wa jamii ma sa'al fi kalkali anta sami' salli ala muballigh al mawsul al wasil shafi wa zid ta'sili wa sallim ala fi ali i'zam wa sahbihi wa shkur bihi hadha an nizam wa yassir ta'at wal karam bihi wa nazim qut marama ya man wujudu bada wa qadam salli ala man ismu qaddam wa sa'iqun sabiqun wa sallim wa alihi wa sahbihi al ulama malik ya qadis ya qudus ya aziz salli ala man ismu aziz saa yu ñëwee ci ab yaa yooyu di ko baam ci juróom-ñaar yoon ku ko bokkal bokk ci wàllu yàlla. moo tax xasida yi kenn xamul lu ci nekk kenn xamul lu ci nekk si ndiidi turam dëgg mooy Solomul Firdaws mooy kerkeraan bay jëme àjjanay Firdaws tur wi as si ndiidi soo ko àddee def lay jox 159 soo wàññee xuruf yi 7 xuruf la nga def adadu nafs wa ruux 159 plus 7 166 moo jàpp laa ilaha illa allah te laa ilaha illa allah ñetti xuruf ñoo ko composé alif lam ak hasale te ñett yooyu ñoo composé allahu te allahu mooy doole sindi ndax tur yàlla boo fi gis xaraf boo ci dindi tur la yàqu soo jëlee azizu soo dindee ayin gi zizu moo ci des kenn xamul lu mu doon soo jëlee latif soo dindee taag laam gi tiif moo ciy des kenn xamul lu mu doon soo jëlee wahaabu soo dindee waaw gi haabu moo ci des kenn xamul lu ba mu des allah soo dindee alif gi mu des lillahi ñeel na suñu borom nga dindi laam gi mu des lahoo ñeel na yàlla ba tey nga dindi laam gi mu des hoo moom yàlla lii mooy dooleeg sindi te le secret des 20 milliards de francs mi ngi ci biir sindi pour ñu bëgg koppar 66 multiplié par 54 ñaata la lay jox 3000 ah 3564 waaw divisé que par 2 1782 soo bindee 20 milliards fiddati 20 milliards de francs 1782 la lay jox moo jàpp allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'i darajat wa dud waaw 1782 divisé par 66 27 allahumma waaw léegi nag kon nga xamante ni sindi di 2 fois 1782 ndax 54 allahumma nekk ci biir sindi bi am na ñaari abyaat yoo xamante ni allah yallaahu yallaahu be yallaahu bi Moussa sindi di yallaahu be yallaahu yallaahu kon 52 plus 2 yooyu mu jox la 54 allah waaw moo tax saa yu liggéeyee secret boobu jàngal sindi bi te sindi bi foo ko jàngee nee nañu am na ñu wax ni ñeent fukki sindi bi foo ko jàngee mbooloo moo mënti toog jàng ko ku la gën nekkul ci biir ku la gën nekkul ci biir mbooloo te it nag képp kuy def salaatu ala nabi ak salaatu bu mu mënti doon soo defee ba pare di ko tëjeeg bayit bi balligh salaati wa taslimi alayhi lahu wa laali wa sahbi wal azwaaji yàlla nee nañ bayit boo tax kuy jàng sindi bi yowmal qiyaam saaba yi ñooy jëkk taxu daal ni yow suñu borom kii de ndax balligh salaati wa taslim boobu kii de daaw na di ñaan ngir jottali julleem ak sëlmal ci suñu sang bi nee na njabootam taxaw daal ni kii de soxnaam ñooy taxaw daal kii de daawoon na di ñaan lool ci suñu borom kër bi njabootam taxaw kii de daaw nañ ñaan ci daaw naka ñaan suñu waajur yi waaw te yonent bi jub taxaw nag seereenal la boppam ci suñu kanam borom waaw jànkatu si di dee léemaay amul léemaay bu ko gën a màgg ndax juróomi lor yi suñu borom bi di muslu ci pour ñu mucc ci ñun doomu aadama moo nekk ci falaqeeg naas yi qul a'uuzu bi rabbil falaq min charri maa xalaqa wa min charri gaasiqin idaa waqab wa min charri nafaasaati fil uqad wa min charri xaasidin idaa xasad qul a'uuzu bi rabbin naasi malikin naasi ilaahin naasi min charri waswaasil xannaasi allazii yuwaswisu fii suduurin naasi minal jinnati wan naas wa kun mu'iidan lanaa min charri zii hasadin maa charri fami wa charri al-ayni yàlla wa charri sihri wa charri xalqi insihim maa jinnihim wa daati sum yàlla kon moo ndar képp falaqeeg naas am na soxna suy jëkkati loxo fale nañ ko laaj ban xasida lay wax
lu sëñ bi ñaan ci sindi di la suñu borom bi defal ci ik fini saa yoo ko jàngee wax ko turu yonent yi wax ko suñu turu borom bi te amul kaaraange gu ko féete kaw nag ik fini nu mu lay aare sa jëmm noonu lay aare sa ngëm ba dara du ko yàq iftax li al yawma maa ngi dem ci fataxta lii kulla baabin kunta fatixahu li awliyaika ya fattaxu yallah la suñ borom doon defal wuli yi ñi nga xamante ni ñooy ñi ko jege xaritam yi loolu la lay defal saa yu jàng ifini te soo jëlee genn wàllu bayit boobu fataxta lii kulla baabin kunta fatixahu soo ko addadee daf lay jox 1947 mooy addadu astaghfirullah moo tax saa yoo ko jàngee jéggal la say bàkkaar ak ban xasida wasilatu rubuux li ñuy wax ni ku mbiram sotteegul du ko am waaye ki ko am ku ne sañ ngaa wax ni sa mbir sotte war ngaa sant yàlla siru asxaabul kahfi nga xam ne lu nell ci nit ñi di def ñii di ci faj ay daf ñii di ci def lii ñii di def lal lu nell ci nit ñi di def nga xam ne alxuraan dafa junj rek lim sàngam ak seen xaj ba lim sàngam ñii ni lim sàngam ak seen xaj ba ñii ni lim sàngam ak seen xaj ba ñii ni lim sàngam ak seen xaj sëriñ bi nag moo indi leeral bi yam liixa muslina mursalina marnuusin dabarnuusin changenuusin kafestat yuusin ak seen xaj na xidmiir yi nga xamante ni loolu rek soo ko bindee kër goo ko def dara du fa tàgg jinne du fa jaar du fa dëkk te lu bon du fa dugg mukk incha allah Fawzeyni lu mooy xam nga projet de société wu Serigne Touba dëgg dafa nekk ci biir Matlabul Fawzeyni xam nga dëkk soo ko defaree ba noppi ña fay dëkk duñu war a defar ndax suñu defaruwul dëkk ba du fay defarul dëkk ba du fay te kan mooy mën a defar jigéen moo mën defar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ni jigéen mooy yar kon jigéen ñi suñu baaxee rek lépp baax moo tax wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa bi yaa mu'in soxna sell di la dimbali ak di la yokkal ragal yàlla saa yoo koy jàng moom ngay am kër gi su defaroo rek penc bi defaru penc bi su defaroo rek dëkk bi defaru dëkk bi su defaroo rek réew mi defaru loolu rek la saa yoo ko jàngee xaq bu doxoon sa digganteeg say wayjur suñ borom bi dan la ko fayal ci say wayjur ba xaq googu dootul dox seen diggante saa yoo ko jàngee moo tax ñi am xel ñëpp amul bis buñ ko dul jàngal seen wayjur te it di nga taxel say wayjur ci jàng da ngay jàng xasida boobu ba xaq gi doxoon say ñoom ba yomal xiyam doo ci layoog say wayjur suñ borom damay dox fayal la xaq boobu Minanul Baaqil Qadiim bi ñuy wax ni fekk amagoo ko amoo genn xasida saa yoo ko amee moom rek am nga xasida yëpp xanaa baax na ismul abraar ismul abraarul hudaat am makaayibul fujaaril buxaat sopp nañ soo koy jàng suba nga jàng ba ci حسبي رب من مربوب حسبي خالق من مخلوق حسبي رازق من مرزوق حسبي المانع من ممنوع حسبي من هو حسبي من لم ينزل حسبي حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والاكرام يا كريم اني اسال الجنه بلا عمل عملته واعوذ بك من النار بلا ذنب تركته واسالك بسترك الذي لا تزيل الرياح ولا تحرقه الرماح ان تسترني في الدارين وان تحفظني فيهما بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا ينفع soo jullee timis fatiha moo ci topp nga àggale ko ba xasida gi jeex amul dara luy mën a agsi ci yow waaw amul dara luy mën a agsi ci yow sëñ bi def na ci xam suna xaaf waaw juróomi aay yoo xam ne bu ci nekk fukki xaaf la am waaw mag ñi dañ ko daaw di bind boole kaak xasum xay di ko sangoo kiiraay muslaay waaw tey si raasir juróom-ñaari abyaat yu jëkk yi bu ci seen bindin su borom da koy xëyu ahmadu mu ni ko la bayk mun ko loolu nga bind nangu naa su ko tàmbalee juróom-ñaareel ba ci xasida gi di jeex bay bu muy bëgg bind su borom da koy ahmadu mu ni ko la bayk mun ko loolu ngay bëgg bind nangu naa
saa yoo ko jàng ba ci amina ya rabbi bi xurmatil jidaal wa xurmatil quran wa qinil jidaal nga def ko 114 fois jël leen seen calcul machine ngeen def 114 multiplié par 114 mu jox la limu xatmu quran yi nga am saa yoo ko defee noonu ba àgg la xasida 114 multiplié par 114 ah 12986 xatmu ngay am o fan la dund waaw léegi nag ñu barkeelu ci maam Cheikh Ibra lu ñëpp di wëri maam Cheikh Ibra ci la farankulaay toog lu waay dox bukki wiir jaari si daal rek moo di laa ilaha illa allah lépp ci loolu la jóge te lépp ci lay dellu jërëjëf lépp ci laa ilaha illa allah la jóge te lépp ci laa ilaha illa allah lay dellu moo waral fa qaqadun min al uluf wàcc ci kaw suuf 124 000 prophètes diggante yonent yàlla Adama ba ci sunu sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo waral xaddun ci ay téere wàcc muy 104 téere moo waral xare yi am xare Badar xare ak yeneen xare julli di gor seen ay mbokk daa gis xare bu nga xamante ni jullit dana taxaw ni di xeex ak baayam wala maamam wala rakkam wala magam te di ko gor mu leen ñu gorante te dara waral lu ko lu dul dëggal baatu laa ilaha illa allah ndax mooy sunu bàkku borom mooy kalimatu tawxid kalimatu shahada fii la maam Cheikh Ibrahima rahmatullahi moo tax kenn mënu ko dal xam nga dañuy wax ni mooy baabullaahi dama koy fartaal di wax fu mu ko doone du fii yëpp ndax xam maam Cheikh Ibrahima xam kan moo koy xam kan moo ko mën a xam kon astaghfirullah mooy ki nga xamante ni yaa fi jiitu ndey ak baay waaye ki nga xam ne ci ndey baay la jógee su umpale nga lu bari ci maam Cheikh sëñ Malick Fall ndeysaan yal na yàlla yokk leer neen bu may ànd ak maam Cheikh Ibra ak sëñ bu mag boobu tam ndey ak baay amagul ñu ànd di dox suñu service su borom saa su neen ak sëñ Tuubaa moo ñuy jiitu Cheikh topp ci ma topp moo tax ku du sëñ Bamba doom rek la lay wax xanaa xamoon ni Sénégal gii wax nan ma ni Touba gi mooy ñaareelu bërëbam bërëb bu njëkk buñ ko dencee fii ci Sénégal mu ngi nekk Ndoukoumane moom maam Cheikh Ibrahima Fall dem boobu dama ko dellu si rek waa Ndar mag ñi am na ci mag yi ñu fekkee ñoo xam ne duñu daan di nettali seen waajur yi ñoo leen daan nettali suñu daan di napp diggante Gànjool ak Ndar génn Ndar dem ci àll bi dina napp foofu jëm boori Gànjool ci dex gi ne maam Cheikh su daaw bare na suñ ko daaw di seen su génnee Ndar ba làqu ci bëtt nit ñi ci kaw ndox mi lay dox di si kër di dem léeg-léeg ñu gis ko mu def lii di dox léeg-léeg mu boot ñaar loxo yi di dox ci kaw ndox mi te du moroom kenn te du maas kenn fu mu doone baabullahi sone na ndax am na pays yàlla ñoo xam ne nekkul fii yëpp pays yi kenn xamul seen bi ñu defoon benn pays déedéet mën nga toog fii sax tàbbi ci pays yàlla waaw ndax fii ay dimension la waaw bokk na ak yeneen pays yi nga xamante ni dangay xotti di dem di nga jéggi mulkoog malakuuta pays qudsi ñaar fukki pays la ak juróom-ñett jéggi xadaratullahu jéggi xadaratul jalal pour dem ci jéggi xaayidu pour dem ci pays yi nga xamante ni pays bu ci gën a jege foofu laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lañ koy wax wala bu fa ñëw nag ku góorgóorlu ba àgg foofu suñu borom lay sàkkal buntu booy jaar ku nekk sa buntu bopp ngay jaar suñ toogee nii ñuy kuréele noonu la ñuy wala yi di toogee ku nekk jàkkaarloog sa moom di tudd laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko àndoo di sikka ba ku jëkk fees rek dellu si daaru dunya ku góorgóorlu ba génn pays ba pays bu ci topp di nga ko dox doxinu gëlee mu tukkal 5 siècles juróomi téeméeri at di nga ko dox sans arrêt soo fa àggee foofu yàlla nangootul ñu koy tudd di tudd kenn ndax suñu borom dafa fiir ci jëmmam ndax moo sàkk ñëpp foofu laa ilaha illa allahu rek lay wax kooku it wëli bu fa àgg yow sa bunt soo foofu it noonu ngay wax ba fees dellu ci daaru dunya soo góorgóorloo ba jéggi pays boobu pays bu ci topp juróomi téeméeri at ngay dox ci doxinu gëleem tukkal foofu yàlla nangootul dàq ak saxal ndax laa ilaha illa allah day mel da nga dàq saxal waaw dafa am loolu natt ci yàlla ba xam ni yàlla du ma rom ki nga soog a wax ni yàlla rek fi ne yàlla nangootul foofu illa allah rek ngay wax illa allah moom lañ bind ci bunt yëpp foofu it ku fi ñëw ak buntam waaw
illallah soo koy teg mooy yàlla kot képp dong foofu soo góorgóorlu ba jóge fa pays bi ca toppaat nga dox juróomi téeméer ak ci doxalin nga dem tukkal foofu bunt ku nekk sa bunt la foofu allahu dañ fa dindi foofu nag la bu dënnu góoru yàlla yi di tàmbalee di riir waaw day mel na Baye Fall bu soogaa jébbal doon Baye Fall foofu nag lay tàmbalee moom jëm kaw Baye Fall ndax foofu lay dënnu góoru yàlla yi di riir ndax hëgoogu allahu Baye Fall buy sikkar dëgg soo ko tafee sa dënn bi day mel na machine avion moo ci nekk ndax riir bu muy riir foofu soo góorgóorloo nag ba jóge fa pays bi ci topp juróomi téeméer at nga koy doxati ci gën a doxul këlem tukka foofu doon ñu la may ngay jaar yàlla ci turam bi huwa rek ngay wax huwa moom lañ bind ci buntu yëpp soo ko toogee huwa la ñëpp di wax moom rek soo demee bay fees nga ni yaa huwa yaa man laa huwa illaa huwa yaa man laa ilaha illaa huwa yaa sama soo ngaa jóge bërëb foofu ku góorgóorlu ba jóge fa nag nga jël juróomi téeméer ak yow yëpp boole ko mu doon benn distance moom ngay dox ci àgg ci fenn foo xam benn bunta fa nekk na foofu la Cheikh Ibra taxaw moo tax ñu koy wax Babou Ndiaye buy ñëw moo leen visité waaw jàppal Cheikh Ibra bu moromu gaañ bu moroomu gaañ Cheikh Ibra bokk fu kay natt nekkul foofu yëpp Cheikh Ibra weesu na foofu yëpp leeral yi laa wax leeral yi ñuy wax ngeen baal mi ci wax doomu Cheikh Ibra weesu nañu foofu ñu leen di foofu ñu fay natt waxatuma ak Cheikh Ibra waaye man sëñ am di xaritaan kat moo am jëmm ju mel na moom ñun rek ñoo ko am waaw sëñ Mountakha nee na que diggante fii ak asamaan gisuma ku li ci gën a moom buntu boobu nag jërëjëf buntu boobu la nag maam Cheikh toog benn buntu la moo fa yor moo tax ñu ko wax Babullah ku mu natt say koog motul mu delloo nga dellu soit daaru dunya dafa ku mu bàyyi nga àgg nag ku mu bàyyi nga dugg nag kooku nag àgg nga ci sa diggante ak sa borom gis nga ñooñu fa dugg nag foofu wax amatu fa ay yaa nangam déedéet foofu dootul zikr extérieur mais c'est un zikr intérieur la nga waroon wax ci kaw moom ngay dugal ci biir foofu méditation moo fa am sax ku fa dugg tekk ngay def jaayu sax amu fa benn bërëb ngay xool soo ko xasee ba teg sa bët dootoo xool ci leneen ba ngay fees dell ci leeru yàlla soogaa dellu soo dellu see loo wax ci yàlla tey soo ma fekkoon ma jàpp micro bi di wax yaa micro ñu ne sëñ Badiane dof micro lay indi te fekk turu yàlla laay wax miim bi maliku la keef gi kaafi la raaga rahman su ma nee lamp waaw lam gi latif la miim gi maliku la baa bi barru la loo wax ci yàlla la loo waxati suñu borom nga ngay gis moom ngay yëg ci say nelaw ak say yeewu foofu nag soo fa yeggee say nelaw moo gën jaamu yàlla ñeneen Cheikh Ibra moo yore bind cay maam Cheikh Ibra kenn du jëmm ji kenn du jëmm ji waaw moo tax man moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën gi mbindeef moo gën ku dul moom Cheikhul Khadim mooy mën gi mbindeef xoolu ñu ko boolee loolu yëpp waaye maam Cheikh Ibra mooy yéen gi mbindeef waaw mooy yéeme waaw mooy yéeme nag mooy yéeme moo tax yàgg naa ko wax ñee wax laa ilaha illallah faal alxuraan la faa gi mooy faalu lam gi li ma yurid yàlla def lu ko sopp ci moom bindal faala liif ak laam adat que 111 la lay jox moo jàpp tur yàlla bu ñu yaakaar ci kon nag mënu ci génn ndax ci biir la sotti ceeg def si la kon li ñëpp di wëri ci la Cheikh Ibra ndax tur yàlla boo mën ci jël loo mën ci jël suñu bàkku borom ndax laa ilaha illallah rek ngay wax te sa ñaari tudd du laal waaw te mooy suñu bàkku borom subhanahu wa taala foofee nag la maam Cheikh Ibra toog waaw ak ñun de mooy ñu defal waaw ñun de Cheikh Ibra rek waaw
waaw ku dul Baay Faal ñu waaj julli suñu jullee ba pare nag am tuuti soññe gu ma soññe nag wax joxe addiya màggal gi ñu ñaan incha allah